waroon a waxaale ban année la war a tàmbali ndax 2012 moom ba Alaaji Baara ba fi Alaaji Baara nekkee defe naa ne Alaaji Baara ab sëriñ la woon. waaw Macky Sall Abdoulaye Wade da ko bëggoon a tëj. waaw Abdoulaye Wade da nekkoon buur bi kon ba Macky Sall demee ca Alaaji Baara di jooy naan ko dimbali ma. waaw Alaaji Baara da ko waroon a wax ne nun kat ay sëriñ lañ. ki fi yàlla teg lu mu nekk rek ci la ñuy nekk. kon bu boobaa Macky Sall mii ci kaso bi la ñëw. waaye daf ko ne lii Abdoulaye Wade bëgg a def Abdoulaye Wade la fi yàlla teg de. waaye da ko ne duñ ko ci bàyyi. duñ ko ci bàyyi. daa di koy téléphoné wax ak moom ba mu teg ko ci suuf ba Macky Sall falu ba fal ko tey moom kon defe naa ne sëriñ si bu doon dañuy topp lu buur bi bëgg rek kon moom du falu Macky Sall du fal kon donc moom dafa caricaturé marabu yi wax ji nag dañ naan ku naan neexut dam cee bokkut waaye ku naan daa tuuti wala garawut dañ la ko waxut ndax ñun xamoon nañ waa APR wala waa Benno Bokk Yaakaar danañ dem ba ci journaliste yi dugg ci rédaction yi naan Pape Alé Niang journaliste la diw du journaliste. wala Moustapha Diop du journaliste. Pam Ngagne Ndiaye mooy journaliste ñu loolu xamoon nañ ko. waaye yaakaaruma woon nag dañ dem ba yegg ci dem ba ci biir kër sëriñ si. fekk sëñ Babacar si wala Baye Niass wala sëñ Fallou jur ñaari doom. kii nga xool ne kii moom sëriñ la kii du sëriñ. te bu dee ñoom logique bii ñu bëgg a teg. possible na ñaari doomi sëriñ kenn ka doonub sëriñ kenn ku doonub sëriñ. li koy def nag du gëm yàlla du jaamu yàlla du nangoo liggéeyal sëriñ bi du nangoo werdu turu yàlla déedéet. dañuy xool ba xam noo def Macky Sall d'accord nag Macky Sall ab sëriñ la. noo def ak Macky d'accord ak Macky Sall doob sëriñ. dégg nga te loolu mën nañoo wax ne essayé nañ ko ndax. kura Macky. dem na ba Kaolack dem ba kër Seexal Islam. maam Ibrahima Niass. mu fekk ci biir njabootu Baye Niass. mu joxoñ ca kenn nan ko yow mii Baye Niass bëggoo ci doomi Baye Niass. waaw te ab député la fii ci assemblée bi. moo ko wax. jërul ñu tuddaat ci tur yi. moo wax benn doomu Baye Niass na ko yow bokkoo ci njabootu Baye Niass. te kooka tigu ko fudul. dafa d'accordut ak Macky Sall. kon loolu nekkul. loo xam ne mën ngaa wax ne lu ñuy làmbaatu la nii waaye ñoom lu ñuy jëfe la.